auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. bismillahi rahmaani rahim. seen mbokk la Bàcci Touré ñu ñëw ci sunu juróom-ñetteelu jotaay ñu defaat geneen xasida mu doon sunu juróom-ñetteelu xasida ñu def ko ci Bahru Mutaqarrab di ci tagg Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul digganteem ak alquraanul karim. bismillahi rahmaani rahim. santaat naa ki moom suuf te moom it gàncax gi, gannaaw lool julli naa yonen ba ñu tànnulu. santaat naa ki moom suuf te moom it gàncax gi, gannaaw lool julli naa yonen ba ñu tànnulu. na ngeen dillu ma ñëw tey rongoñ yi di yol yol ma jooy tey ka daan jël jo kaamil ya jàngulu. dinaa jooyle Qur'aan ka daan bindu ay lim bu jeex daal beneen ñëw nit taw ko sebbulu. da koy jàng suba ngoon da koy tari guddi gépp, da koy mool ci ay joor da koy wut di jëndulu. da ko fonk baac ko ci kaw lal la koy teg di xëpp let këlañ toog ci suuf sax ci denculu. ñu koy yut si Qur'aan mënuñ lim na mu tollu, te ñi ngir yàlla mi ña des kat yóbbalu. da ko def ca lal yaa ba daawul di tëddulal. sampoon na ay daara réew mii du noppulu, te moo sampu sëriñ daam ba daaraam jëriir a riir. te doomam falan jàng mokkal lool ba farlu. ku nekk yin mu samp la, ku nekk yin mu séddu la. ku jàngale mu tànq la ba jox lool lu dàqulu. ku koy jox ci Qur'aan mu lay jox yu kiimaan, ci saahir wa baatin mu lay jox lu tànnulu. da koy jënd bambari muy riime lii la. xarit dëgg fa moom daam te Qur'aan la bëggulu. xaritam te Qur'aan lanoo yeem di Qur'aan. jotam yit di Qur'aan la ak gaal ya faggulu. xaritam di Qur'aan lanoo yeem di Qur'aan. jotam yit di Qur'aan la gaal ya faggulu. te buy toog Qur'aan la waareem di Qur'aan. bu lay dénk te Qur'aan te bu lay dénk te Qur'aan la cay daama sebbulu. ba tooy xippu si Qur'aan kilee xam doyam baa da ko jax lu gën or xolom nag la yóbbulu. fa njaareem amoon na ñetti fan mu digle ñu jëndal ko kaamil te koor la mu bindulu. juróom ñaar way suyna moom la tombeloon te kooray weer wa avant kor yi yeggulu. mu koy yéem ñu koy yéem te naan lii musul am. waaye tey ku dem fee fa Tuubaa ba seetlu dangay xam ne Qur'aan ki moom mbir ya Bàmba da ko jënd njëgga. li lee tax ba moom lu lim daj ci Qur'aan. li lee tax mu xam lii da cee sonn ci coonaam ba far koo fi denc lu. te coonaam la am fay gannaawam léppam njub. ku lay sóoru daa bon te kon muddi jébbulu. jëlal yaa fi moom tey
fi qur'aan yawit daam ku lay neex nga jox ko ku lay neex du jàngulu kitaabun hasiisun te qur'aan lu tedd la hakiimun hikam la yàlla nu ko tànnulu li lee tax fi say gone fun def concours ba laq ndam danga moom fi qur'aan li lee tax nga donnulu du baay gi fi say gone ñoo fi jommal naar danga moom fi qur'aan li lee tax nga moom lu su dee fii ci réew mi te jox nañ la yi ndam danga moom ci réew mi ci moom nga lu dàqulu te moom nga lu dàqulu te moom nga lu dàqulu ku muusoon dangay tuub ku muusoon dangay tuub diraam ngir jébbal la boppam ak njabootam bilaay daam te jébbulu ku muusoon dangay tuub diraam ngir jébbal la boppam ak njabootam bilaay daam te jébbulu ku muusoon dangay dagg ku muusoon dangay dagg kurus yi te jàpp la bilaay nag danga doy te appuñu ba àgglu na xéewal di riir riir fa yónneen ma gën ñépp taxawlul ma sàmba ci bàmba mi soppulu na xéewal di riir riir fa yónneen mi gën ñépp taxawlul ma sàmba ci bàmba mi soppulu ci bàmba mi soppulu auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim